رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. تبارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. mbokk ñu di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen di amoon mbégte kontaan di àndaat ak yéen beneen yoon suñ darsu bi ci weeru koor. kon daal ñu leen di nuyu moo xam ñu nekk ci réew meek ñu nekk ca bitim réew fu ngeen munti nekk di ñu déglu rek te di ñu safoo wa tabarakallahu ci weeru koor bile. waaye weeru koor ak lamu lamboo bëri lool waaye bëri ay jàngale yoo xam ne nekk na ci biir yoo xam ne boo ko jëfee rek danga ci amee lu bëree bëri waaye tamit da nga gindeeku ci lu bëree bëri. te nag yow dañuy ñëw ak yow ba tey si jàngale bi tey moo di lu muy doon moo di entre ñi nga xam ne ñoom dañoo xëye janaaba. bu boobaa daal xam naa ne bii de moom ñu bëree bëri danañ ko ittewoo waaye danañ ko soxla. xëye janaaba dafay am na ñoo xam dañoo yeewoog janaaba dañoo xëy weeru koor bi war a woor ame janaaba lu seen àtte. am ñoo xam ne dañ doon nelaw ba ci bëccëgu weeru koor waxaloon naa la ko sa njëlbeen ba. bu boobaa daal ñoom tamit far ñuy nelaw daal di yëg ne am na lu génn ci ñoom lu seen àtte ak hadis yi nga xam ne Abi Hurayra ak Abdurahman ak nga xam ne moo di Marwan werante nañ ci kii ne kat ku xëyee janaaba fa tabarakallahu sa koor yàqu na ak fañ mujjee danaa la ko tënkal boo ma toppee incha allah ci kàttanu borom bi. kon damay ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom benn waay daal dafa xëy jékki saa ñëw ci kanam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xëy laaj ko question bile ne ko ya rasulullahi yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man de dama xëy janaaba ndax am na lu ci nekk ndax loolu darang ci ku xëy janaaba moom ndax loolu am na lu ci nekk ndax darang ci ndax loolu yàqu sama koor gi. bu boobaa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax waa ji ne ko danga xëy janaaba loolu dara nekku ci man mi sax damay xëy janaaba te fekk damay woor. waa ji ne ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maag yow bokkuñ yow yonent sallallahu alayhi wa sallam yow mii yàlla borom bi subhanahu wa taala daf laa jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. innaka lasta mislana qad ghafarallahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. yonent sallallahu alayhi wa sallam ghadiba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di mer waa ji. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mer lool ne ko bi nga xamee ne yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal na sama bàkkaar yu njëkk mooy mujj waat naa ko si yàlla ne maa gën a ragal yàlla ak mu ne axsaakum lillahi wa amaakum bima attaqi. maa gën a ragal yàlla ci ay jëf waaye tamit ci lim digle maa gën a ragal yàlla man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. benn waaye moo ñëw ci moom laaj ko ne ko dama lay laaj man de damaa xëy janaaba loolu ko wax damaa xëy janaaba ndax am naa koor mu ne ko man mi sax damaa damay xëy janaaba te damay woor. mu ne ko waa ji ne ko maa yow bokkuñ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa yow bokkuñ de
yu di yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla daf laa jégal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj bokkut ak man yu di yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di mer ndax lu waa ji wax loolu waa yu di yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk wallaahi maa gën a ragal yàlla fuuf si jëf waaye tamit ci doxalin maa si gën a ragal yàlla kon loolu taxul nga ne ma daal man de fa tabarakallahu yàlla ma jégal samay bàkkaar wooy njëkk wooy mujj rek damay mujj def lu ma neex waaye damay ànd ak ragal yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax kon boo xëyee janaaba waaye defaru rek te nga continuer dara ne ko ci waa ji moo la koy firndelal ci hadis boo xam ne du wér ma tuddal la hadis bi moo tax mu ne xadasani an yahya an malik an abdullahi ibnu abdurrahman ibnu mahmari an ansari an abi yunusa mawla aishatu an rajulan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iza wa huwa waqifu inda babin wa ana asma'u ya rasulullahi inni usbihu junuban wa ana uridu siyama faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana usbihu junuban wa ana uridu siyaman fa aghsilu wa sumu faqala lahu rajulun ya Rasulullah innaka lasta mislana qad ghafarallahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar faqadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wallahi inni la arju an akuna aqsakum lillahi wa ahmakum bima attaqi li signification bi moom mooy li ma la waxoon su yaa Aïchatu moo ñu ko nettalil radiyallahu ta'ala anha moo ñu nettali boobu la xadis ne am na benn waay daal bu ñëw ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di ko poser question bi lii ma la ko waxee moom laa doon wax ci arab kon daal mu ngi noonu boo xëyee janaaba dama nga defaru ji te continuer sa koor baax na dama nga continuer sa koor gi doo ko fay bu koor gi jeexee tamit doo ko fay am nga koor ga baax na lool bu boobaa daal dara nekku ci ndax daal waa ji lu daal waa ji rek moo la dal kon daal mu ngi noonu suñu yaay Aïchatu moo ñu indil boobu la xadis radiyallahu taala anha moo tax mu waxaat ci beneen xadis ne suñu yaay Aïchatu ak kuñ wax suñu yaay umu salmata suñu yaay Aïchatu radiyallahu taala anha ak suñu yaay umu salmata ñoom ñaar ñëpp di soxna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom de ñoom ñaar nee nañ xëy nañ ñoom ñaar jigéen ñooñu suñu ñaari yaay yooyu suñu yaay Aïchatu ak suñu yaay umu salmata radiyallahu taala anha ñoom dañ nee nañ xëy nañ xëy ak janaaba yéen jigéen ñi ana ngeen jël leen boobu ñoom dañ nee nañ xëy nañ xëy ak janaaba ndax bu njëkk bi góor ñàkk moom waaye bi dee jigéen ñee ko moom suñu yaay Aïchatu ak suñu yaay umu salmata ñoo wax nee na ñoom ñaar di xëy nañ xëy ak janaaba min jamii xayri ixtilaami ñoom de xëy nañ xëy ak janaaba ci loo xam ne ci lu dul ay gënt ne ko doon dañoo gënt rek kon bu boobaa daal ne ko ay gënt la waaye daal ñoom de xëy nañ xëy ak janaaba daal te boobaa dañoo xëy daal di woor kon loolu la suñu yaay Aïchatu ak suñu yaay umu salmata daal di wax noonu ne xëy nañ xëy ak janaaba ci loo xam ne nekkuñu woon di gënt waaye xëy daal di woor seen weeru koor bi bu boobaa daal dara nekku ci kon jigéen ñi bu ngeen xëy ak janaaba ko defaru leen rek continuer seen koor gi du ngeen ko fay waaye bu koor gi yeex tamit du ngeen ko fay dara nekku ci kon daal mu ngi noonu koor ak la mu làmboo comme bu fekkee ne moo tax suñu yaay Aïchatu wax ne ci lu du gënt ak suñu yaay umu salmata wax
موتا من حدثني عن مالك عن عبد ربه ابن سعيد عن أبي بكر ابن عبد الرحمن ابن حارس ابن هشام عن عائشة وأم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنهما قالتا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبح جنوبا من من جماع خير اختلامي في رمضان ثم يصوم kon daal mu ngi noonu lu bëgg a wax rek moo di ñoom de dañoo expliquer ne kenn ku ne expliquer ne mos naa xëy te fekk te ñoom de dañoo ànd ak seen borom kër yi su yaay Ummu Salmata mooy wax ak suñu yaay Aïchatu radiyallahu taala anha ñooy wax ñooy expliquer di wax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci buumu sëy yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci buumu sëy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fa tabarakallahu marié yi ñoom de lañuy waxal fii ñoom de nee nañ xëy nañ te fekk ñu ñoom dañoo am ak rapport ak seen borom kër yi dañoo am rapport seen borom kër ñoom ñu xëy ak janaaba loolu de dara nekku ci kon de ku xëy ku ànd ak sa borom kër nga xëy fekk te yow sanguwoo boo jógee rek sangu rek continuer sa koor gi am nga koor kon ana marié yi jël leen boobu yéen a ko moom yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak seen borom kër yi tey nag faroo far koor ga daal di dal seen kaw ngeen daal di woor bu boobaa daal naka ngeen defaree seen koor googu waaye marié yi dama leen di xamal ne suñu yaay Ummu Salmata ak suñu yaay Aïchatu nee nañ ñoom de xëy nañ xëy ak loolu yéen marié yi bu boobaa ànd ak seen borom kër xëy rek moo xam ndox mi dafa seddoon moo xam sa obi tàngut dafa paanoon ngay xëy nag faroo faja jot bu boobaa daal xëy nga sa borom kër ànd nga ak sa borom kër amoo moom rapport bu boobaa daal nga xëy ak moom fekk nga xëy ak si bëccëgu weeru koor sangu rek te continuer doo ko fay dara ne ko ci suñu yaay Aïchatu ak Ummu Salmata moo ñu ko jàngal kon marié yi jël leen boobu te jàngee ci kon mu ngi noonu marié yaa ngoog ñoom moom boobu kon daal suñu yaay Ummu Salmata mooy wax ak nga xam ne moo duy suñu yaay Aïchatu ñu wax moo tax mu ne nekkoon nañ de am yusbihu junuban min jimaa xayri ixtilaami ñun amoon nañ li nga xam ne moo di ngant ñun amoon nañ li nga xam ne moo di ngant fekk te yoo dañoo amoon ak rapport ak suñ jëkkër te fekk ñu xëy ak weeru koor fekk ñu xëy si weeru koor bi bu boobaa loolu dara nekku ci kon daal marié yaa ngoog bu ngeen xëyatee rek yeewu ngeen heure ba dem na demut waay da ngeen di xëyu leen sangu leen rek te continuer seen koor gi dara nekku ci du ngeen ko fay suñu yaay Ummu Salmata ak suñu yaay Aïchatu moo ñu ko jàngal marié yaa ngoog ñoo ko moom léegi nag ma ñëw si ñaar loo ba jóg na kan ak kan la ute ba jóg na ci ki nga xam ne mooy Abi Hurayrata ak ki nga xam ne mooy Marwan ak Abdurrahman parce que ka am na fa nag suñu yaay Aïchatu mooy atte ji wax ja ki nga xam ne mooy Abi Hurayrata dafa wax ne dañ koo laaj ne ko man asbaha junuban mu ne fa aftara zalika Abi Hurayrata ki ko laaj moo di Abdurrahman da ko laaj ne ko waaw ki nga xam ne moom dafa xëy janaab moom lan mooy àtteem mu ne kooku daal moo Abi Hurayrata mooy wax mu ne kooku dog na moom lu la wax ana Aba Hurayrata yaqulu man asbaha junuban aftara zalika yawman bu ko defee Marwan ne aqsamtu alayka ya Abdurrahman la tazhabanna ila ummi mu'mini Aïchatu wa Ummu Salmata faltas allanahuma bizalika
bu ko defee Abdurahman dafa wax ne Abi Hurayra dafa laaj Abi Hurayra ne ko boo xëy janaaba sa koor yàqu na moom la ko Abi Hurayra wax Abdurahman ne ko tey ma mu ne Abdurahman ne ko maa ngi waat ci yàlla ne tey ma xëy maa ngi dem ci ki nga xam ne mooy suñu yaay Aïchatu ak Umu Salma te laaj dem bi la question ku xëy janaaba ndax loolu sa koor yàqu na ki nga xam ne mooy Abdurahman dem na war na fasam dem na ci Aïchatu laaj ko mu ne daal Aïchatu ne ko daal fa tabarakallahu la wallahi yasnaw fa qaala Abdurahman la wallahi qaala Aïchatu wa ashhadu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana yusbihu junuban min jimaa'i xayri ixtilaami suma yasuumu zalika yawman mu ne ko yow Abdurahman suñu yaay Aïchatu mooy expliquer Abdurahman suñu yaay Aïchatu radiyallahu taala anha mu ne ko yow Abdurahman ndax wallaay waat maa ngi waat ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yàlla yónni moom de xëy na xëy ak janaaba bu te nekk loo xam dafa gënt dafa am ak rapport ak jëkkër dafa am rapport ak soxnaam mu xëy janaaba moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te boobu nekk na gënt la di ko si gënt fekk dafa am rapport ak ay soxnaam ngeen jégal ma nag jàngale bi moo tax bu kàddu gi ñaawee rek ngeen jégal ma si sang bu tedd boobu kon daal mu ngi noonu mu xëy janaaba bu boobaa dafa woor léegi nag bu ko defee nag yaa Aïchatu loolu la ko wax Abdurahman daal di dem ci ki nga xam ne mooy suñu yaay Umu Salmata mu ne ko ala Umu Salmata fa sa'alaha an zalika qalat misla ma qalat Aïchatu mu daal di tourné daal di laajaat ci yaa Aïchatu ne ko waaw damaa dem ci Abi Hurayra ne ko boo xëyee janaaba ndax sa koor yàqu na Abi Hurayra ne moom ne man asbaha junuban bu boobaa daal aftara zalika ku xëy janaaba sa koor googu yàqu na léegi nag maam dama lay laaj yow suñu yaay laaj naa suñu yaay Aïchatu mu wax ma leer yow suñu yaay Umu Salmata yow la may wax suñu yaay Umu Salmata wax ko même chose li ko suñu yaay Aïchatu wax kon loolu uute la woon boo xam ne Abdurahman ak ki nga xam ne moo di Abi Hurayra ak ki nga xam ne moo di Marwan daal dinañ uute ci boobu la mbir kon xadis ba ni la tëddee moo tax mu ne xadasani an Malik xadasani an Malik an Sumayi mawla abi Bakrin ibnu Abdurahman ibnu Haris ibnu Hisham annahu samia Aba Bakrin ibnu Abdurahman ibnu Haris ibnu Hisham yaqulu kunna ana wa abi inda Marwan ibnu Hakim wa huwa amirul madinati fa zukira lahu anna Aba Hurayrata yaqulu ma asbaha junuban aftara zalika yawman faqala Marwan aqsamtu alayka ya Abdurahman la tazhabanna ila ummi mumini Aïchatu wa Umu Salmata faltas allanahuma an zalika fa zahaba Abdurahman wa zahabtu maahu hatta daqala an Aïchatu fa salama alayha summa qala ya ummul mu'minin inna kunna inda Marwan ibnu Hakami fa zukiya annahu Aba Hurayra yaqulu man asbaha junuban aftara zalika yawman qala Aïchatu lasta kama qala Abi Hurayra ya Abdurahman atarghabu amma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u qala Abdurahman la wallahi qalat Aïchatu fa ashhadu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna kana yusbihu junuban min jima'i ghairi ihtilami summa yasumu zalika yawman qala summa kharajna hatta daqalna summa Ummu Salmata fasa'alaha an zalika faqalat misla ma qala Aïchatu qalat fa akhrajna hatta jita Marwanu ibnu Hakam
fa zakara an Abdurrahman ma qalaha qala Marwan aqsamtu alayka ya abdi ya aba Muhammad la tarkabanna dabatin fa innaha bil babi demet ba mbir ma jeex kon daal loolu la lu explication bi expliquer naa la ko moo di Aba Hurayra ak ki nga xam ne moo di Abdurrahman wax na ko Marwan ne ko daal lii la ma Abi Hurayra wax bu boobaa daal mu daal di ko tontu loolu la du wax moo tax yunus sallallahu alayhi wasallam suñu yaay Umu Salmata moo na zawju nabi sallallahu alayhi wasallam ne annahu qalat in kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yusbihu junuban min jima'i xayri ixtilaami suma yusbihu kon daal mu ngi noonu ku xëy janaba kon daal marié yi ana ñoom ay yéena moom loolu góor ñeeg jigéen ñi seen atte ngoog bu ngeen xëy te janaba waay sangu ngeen sanguwu leen continuer sangu leen rek ngeen continuer daal di continuer yeggale seen koor gi am ngeen koor du ngeen ko fay loolu la suñu yaay Aïchatu wax ak Umu Salmata dëggal nañ ko wéral nañ ko waaye góor ñi jigéen ñi yëpp am nañ ci paar kon mu ngi noonu mbokk boo ma toppee ci beneen yoon incha allah ci kàttan yàlla bu ci yàlla àndee di laa la gën a faram-fàccee koor ak la mu làmboo lu ci leer rek yàlla la lu ci lëndëm ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasax in uridu ilal islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh رمضاننا